waaw waaw xarit di neex xarit jàppe naa ku ci am bu baax jëlal ku la bëgg. lekk di woy ci lekk di jooy lay mujj dinaa la expliquer bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager vidéo bi ngir yee képp ko yittewoo dinaa la expliquer ñetti complication yi ngay risqué yow mi lekk di woy wala ngay lekk di jooy. yow mi lekk di woy mën nga risqué fausse route maanaam li ngay lekk au lieu que mu jaar ci mbaq gi jàll waaye day jaar fi ngay nooye mën na la indil asphyxie ñàkk sa bakkan. yow mi nga xam da ngay lekk di woy mën nga am mauvaise digestion parce que li ngay lekk doo am temps yéey ko ba mokk day jàll mbaq gi di am jafe-jafe pour wal ko pour mu nekk ay neefere. yow mi lekk di woy mën nga di lekk di jooy ay fan yi di ñëw parce que mën nga di risqué lu ñu naan aérophagie maanaam ngay lekk wan naa la ngelaw lu bari mu indil la ballonnement indil la méttitu biir indil la ay jafe-jafe biir yu garaaw kon yow mi lekk di woy moytu di lekk di woy balaa ngaa lekk di jooy.